Assalamualaikum warahmatullah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sallallahu ala Muhammad. Yéen mbokki jullit yi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm. Man seen mbokk soxna Barakatu Mbay fii ci Dakar Géejawaay ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaar bu baax di leen ñaanal jàmm. ñu fas yéene dellu siwaat rek ci suñu téere fiq bi di al axdari ñu dellu siwaat rek di jéem a jàngale suñu bindab ñetteel insha allah. lépp lu ci jub rek yàlla suñu borom la, luñ ci juum rek ngeen jéggal ñu ko te xam ni matadik doomu aadama la. wala yaxilu daganul lahu ñeel mu kallaf an yanzura ba mu xool ilaa muslimin jëme ko ci jullit bi nazaratin ci xool tuusihi ci bu koy lor. ab jullit nag wërta xool moroomam xool boo xam ni daf koy lor, di ko xool naan diw moo mel nii diwa am lii diwa bari la diwa taaru, loolu baaxul. moo xam jullit bu góor ko wala bu jigéen, ndax bët baaxul. nit waroo di ko xool di wax lii la mel lii la mel, loolu baaxul, da koy gàllankoor. ilaa an yakuna ndere bu nekk na faasiqan di faasix fa yajibu dina war hijraanuhu muy tongonte ak moom. bu nekkee ab faasix nag, faasix mooy koo xamante nit day mooy yàlla te du ko nëbbu. téere bi dina ko leeral ca kanam, lan mooy faasix. fa yajibu dina war hijraanuhu ko muy tongonte ak moom. faasix nag waroo sax di ko xool, kooku da nga war di tongonte ak moom. di tongonte ak moom mooy bu toogee ci bërëb bii nga bañ ko toog, nga bañ a bokk ak moom benn jotaay. faasix moom kenn du ko jege ndax baaxul. waye jibu dina war alayhi ci mukallaf hifzu jamihi jawaarihi mu wattu mboolem ay cëram mastataaxa ci lu mu attan. mukallaf nag dafa war a wattu ay cëram ci lu mu attan. ay cëram mu wattu ko mooy ay loxoom ak tànkam ak ay noppam, mu bañ a dégg loo xam te wala ko déglu. ay tànkam mu bañ cee doxe ci lu araam, di jëm ci lu araam wala di def ci lu araam. ay loxoom tamit mu bañ cee jël loo xam ne moomu ko, lu araam rek. mu wattu ay cëram yëpp, ndax cër yooyu yëpp daje mooy nekk jëmmee doomu aadama. kon say cër dangay fexe ba di ci def yoo xam ne yu dagan la. wa an yuxiba bu bëggee lillaahi ngir yàlla, wa yubxida bu bañee lahu ngir yàlla, wa yarda bu gërëmee lahu ngir yàlla, wa yaxdaba bu meree lahu ngir yàlla. yooyu yëpp nag boo koy def danga koy def te yàlla tax. nit ki boo ko bëggee wala nga koy mere wala nga koy gërëm wala loo ko ciy mënta def rek na nga ko def te yàlla tax. waaye bu ko def te nit tax, wala nga naan diw kat daa bàyyi diw daa mere diw, wala diw daa def lii moo tax ma koy gërëm. nit boo loo koy defal rek loo koy mënta def danga koy def te yàlla rek tax. way yaamur tamit digle bil maxruuf ci njekk, wayen xaar tamit tere anil munkari ci lu ñu sib. booy digle nag ngay digle njekk lu baax, booy tere tamit nga tere lu ñu sib. wa yaxrumu dina araam alayhi ci mukallaf alkazibu fen wala xiibatu ak jëw wa namimatu ak rambaaj. yi yëpp dafa araam, baaxul. di fen di wax loo xam te ne dara amu ci, yow mi koy wax sax xam nga ni lii amul nga di ko wax, baaxul. wala xiibatu ak jëw tamit baaxul. nit koo xam ne nekk fi daa wuute nga di ko jëw di wax ci moom loo xam te ne bu nekkoon fii doo ko wax, loolu baaxul. wa namimatu ak rambaaj nag moo gën a bon lépp, ndax fekk diggante boo xam ne diggante bu neex la ay nit di juboo mu dugg seen diggante ba jaxase leen bañ nekk ay noonu, loolu baaxul. wal kibru ak rëy, wal hujbu ak yéem, wal yaa u ak ngistal. wal kibru ak rëy tamit baaxul, ndax rëy doomu aadama dafa war a suufee wàccee boppam oyof. rëy cërub yàlla la, yàlla rek moo jagoo rëy. wala hujbu ak yéem mooy ngay def jëf yoo xam ne loo def ci jëf yu baax, bu nekk di dimbali nit wala ngay joxe wala lu nekk loo def ci lu baax rek di ko yéem, naan li ma def comme ça di ko yéem, loolu baaxul, nit du ko def. wari yaa u ak ngistal nag moom moo fees suñu jamono ji. doomu aadama bi lu muy def da koy def rek pour nit ñi gis ko. buy def lu baax da koy def ngir nit ñi gis ko, loolu dafa araam, baaxul. booy def dangay def te yàlla tax rek, bul def pour nit ñi gis ko, pour nit ñi xam ne yaa def lii. wa suma xatu ak déggtal tamit baaxul. comme booy def dara di ko def te kaw pour nit ñi dégg ko, yooyu yëpp baaxul. wala xasadu ak kiñaan, wala buxdu ak mbañal. kiñaan nag moo gën a bon, ndax day lekk jëf yi baax. kiñaan baaxul, ñu mooy tënd ko kiñaan baaxul, bon la. wal buxdu
ak mbañeel wa ru'yatul fadli ak seeti ngëneel alal xayri ci keneen ak ngay seeti ngëneel di bañ nit ki di ko seet di xool naan kii kat maa ko gën a def lii maa ko gën a lii loolu baaxul. wala xamzu ak biiñ wala lamzu ak regaju ak biiñ yooyu yëpp xeetu jëw la ndax ngay nit ki mën ngaa nekk benn jotaay sax nga xëy jëwee sa gémmiñ di biiñ di ko jëmale yooyu moom suñu mbokk jigéen ñun ñoo koy faral di def yooyu tamit baaxul. wala xamzu ak biiñ wala lamzu ak regaju yooyu yëpp ay jëw la jëw yi nga xam te ne danga koy jëwee ci bët wala ci gémmiñ. wala xabasu ak foo tamit baaxul foo moom baaxul moom di foo yu def yoo xamante ni amul benn solo amul benn sens. wa suhriyatu ak reetaan wa zina ak njaaloo reetaan tamit baaxul mooy reetaanaate la ñu wax comme ngay reetaan nit ñi doon lijjanti benn affaire amu ko loolu sottiwul nga di ko reetaan ngir lim ko amul nga yéene ko loolu baaxul. wa zina ak njaaloo wa nazru ak xool ilaa ajnabiyati jëm si jàmbur bu jigéen njaaloo tamit baaxul njaaloo moom baaxul. wa nazaru ak xool ilaa ajnabiyati jëm si jàmbur bu jigéen mooy koo xamante ni du sa raq du sa yaay moom du sa dara koo xamante ni daal bu nekkee góor nga mat na la mën na nekk sa soxna wuroo ko xool jëm ci moom loolu baaxul. wa talla suzu ak bànneexu bi kallaamihaa ci ay waxam ak bu dee waxam ja nga ciy bànneexu kàddu ya muy wax di la neex yooyu baaxul. ay wa talla suzu ak bànneexu bi kallaamihaa ci ay waxam. wa akulu amwaali naasi ak lekk alalu nit ñi bi xayri tii bi nafsin ci lu dul seen teey bakkan loolu nag bari na ci jamono ji di lekk alalu nit ñi ci lu dul seen teey bakkan loolu baaxul. fexe bay lekk alal nit ñi loo xamante ni yaa ngi lekk alal nit ñi di jéem a wax yoo xam ne wax yu amul la nit ñi di la gëm lay lekk seen alal di la jox seen alal yooyu yëpp nañ koy moytandiku baaxul. bi safaxati ci ramm mooy comme nit ki bu bëggoon a dem lijjanti ay këyit yoo xam ne yow mën nga ko lijjanti ci lu gaaw a gaaw waaye nga fexe rek ba lekk ci xaalisam ni ko boo ma joxee lii ma defal la ko yooyu baaxul ñu moytandiku ko. aw bi diini wala diinalu wala ngay sol ay yére diine ku la gis il faut nit ko am diine nga ku baax nga ñu yaakaar ni kii kat nit ko am diine la am koo xamante ni loolu rek moo ko ñor boo ko defee mu lay jox sa alalam di la may xaalis ak yu kenn xamul yooyu baaxul ñu jéem ko moytandiku. kon ñu yem ci aw bi diine wala diinalu ndax darse bi ñu ngi xaw a gudd ñu tegandi foofu suñu loxo ba darse bi di ñëwaat incha allah ñu bamtuwaatal leen ko ndax ngeen gën koo mën a jàpp incha allah. wala yaxilu daganul lahu ñeel mu kallaf an yanzura ba mu xool ilaa muslimin jëme ko ci jullit bi nazaratin ci xool tuusihi ci bu koy lor ilaa an yakuna ndere bu nekk na faasixan di faasix fa yajibu dina war hijraanuhu muy tongonteg moom wa yajibu dina war alayhi ci bu kallaf xifzu jamihi jawaarihi mu wattu mboolem ay cëram mastataaha lu mu àttan wa an yuxiba bu bëggee lillaahi ngir yàlla wa yubrida bu bañee lahu ngir yàlla wa yarda bu gërëmee lahu ngir yàlla wa yaxdaba bu meree lahu ngir yàlla wa yamul tamit digle bil maxruufi ci njekk wa yanha tamit tere anil munkari ci lu ñu sib wa yaxrumu dina araam alayhi ci mukallaf alkazibu fen wal hiibatu ak jëw wa namimatu ak rambaaj wal kibru ak rëy wal xujbu ak déggtal wal xujbu ak yéem wa riyaa'u ak ngistal wa sumhatu ak déggtal wal hasadu ak kiñaan wal buxdu ak mbañeel wa ru'yatul fadli ak seeti ngëneel alal xayri ci keneen wal hasadu ak kiñaan wal hasadu ak biiñ wal lamzu ak regaju wal xabasu ak foo wa zuhriyatu ak reetaan wa zina ak njaaloo wa nazru ak xool ilaa ajnabiyati jëm ci jàmbur bu jigéen wa talazuzu ak bànneexu bi kallaamiha ci ay waxam wa akulu amwaali naasi ak lekk alalu nit ñi bi xayri tiibi nafsin ci lu dul seen teeyi bakkan wal akulu ak lekk bi safaxati ci ramm aw bi diini wala diinalu incha allah ñu tegandi foofu suñu loxo ci suñu dars bi ba dars bi di ñëwaat bu neexee yàlla ñu jéem koo eggale lépp lu ci jub rek yàlla suñu borom la luñ ci jub ngeen jéggal ñu ko te xam ne doomu aadama matul
seen mbokk soxna Barakatu Mbay moo doon def ak yéen firim Laxdari bi alhamdulillahi rabbil alamin طابت الطقس والأشجار ناظرة وأبرد الجو تفرح